Salam sama gars yi j'espère que vous êtes bien di leen ndokkelaat di leen waxaat dalal jàmm seen chaîne muy laa ne leçon bees ba léegi encore muy concerné les classes grammaticales ci mot variable yi mooy nga xam ne ñu soppi ko ñu noon verbe ci la bokkoon mot variable moo la buy soppi tey moo ñu tax a jug ñu xam ne ko indi quelques exemples. Voilà, le verbe est au cœur de la phrase. Il est son noyau. Verbe définition mooy xamleem ci xam ne gàtt rek mooy xolu phrase bi maanaam moom dafa nekk benn xol ci phrase maanaam phrase bu fekkoon nit la bu am xol am xel verbe ba moom mooy xol ba maanaam li ñu see déggee mooy essentiel la ci kon mënu saa ñàkk moom verbe moom mooy noyau phrase bi maanaam exemple bu fekkoon banaana nga xam ne day am chair ku ko jënd chair ba nekk ci biir ñuy lekk moo tax nga jënd ko bu doon ak chair boobu doo ko utiliser sax ba koy jënd ni ko noonu nag la maanaam verbe mel ci phrase dafa mel ni chair ci phrase bi ci banaana verbe bu amut ci phrase bi du am benn njariñ du nekk li arab di tuddee jumlatu mufiida du ko nekk jumla bu am njariñ kenn du ko mën a jariñoo kenn du xam lii position li taxawaayam waaw kon verbe kon essentiel la ci existence la ci phrase fondamental la ci mënu caa ñàkk il faut avoir le verbe. Un verbe est généralement conjugué verbe nag li ëpp ba dañ koy conjugué dañ koy soppi ci benn temps yi nag wuute nañ mën naa ne salon temps bi nga ko bëgg a conjugué rek salon kii wax rek waaw benn mu nekk ci temps passé imparfait présent de l'indicatif et cetera mën naa nekk benn ci yooyu ak yeneen ça dépend ci kii wax rek kon li ngay déggee ci ne moom verbe généralement dañ koy conjugué kon ma nga cee déggee ni kat mën nañ ko bañ a conjugué mën naa nekk ci phrase ñu bañ koo conjugué exemple bu ma nee je vais aller dama bëgg a dem je vais amener dama bëgg a indi